asalaamaaleykum suñu bokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna si. waa sëñ bi ci suñu commentaire daa am ku doon laaj Bayra football laataa boobu nag ñu fàttali leen numéro privé yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 kii da doon laaj Bayra football loo leen ci mën a baaxee. bisimilah daan nañ ci def yu bari njëriñ. te dina am bu ma leen ci njëkk a may ngeen teewlu ko. wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramee. fexeel nga wut moo sa perkaal bu ñu doon sàngee néew ba mu des. defoo dara isolement nii. te loolu xaraam la. dégg nga waaye mag ñi tey bu ñu doon sàngee néew ba mu des. morceau boobu ngay wut ndax dañuy jënd 7 mètres waaye léeg-léeg 8 mètres la ñuy jënd am lu des. bu ñu takkee génnee loolu lañ desoon noonu ñaan ko. nga bind wa maa ramayta si kawam waaye diwtiir nga koy bindee. diwtiir is ramayta walaakinna Allaaha ramee wala rammaa. dëgg la nga baatu ramee muy baatu rammaa gi nga baamu ko. 11 fois. nga jël loolu takk ko sa tànk ndeyjoor. dégg nga looloy je marque. est-ce que. joueur boo ko jox naa ko fi gone. mu ne ma heure bu duggee dana dugal. macha allah te dugal a gënoon doon lu ko. waa dina bëri bii. torop sax heure bu duggee laa la waxal dana dugal ak lu mën a xew ci match bi moom dana dugal. est-ce que. waaw boo ko joxee joueur yëpp moom onze bii da nga ko am incha allahu taala. loolu yitteel na ndax kon. kon nag loolu na ko ñëpp jël jëfandikoo ko looluy je marque bu gaaw bi. est-ce que. kuy football. bëgg saa su nekk boo amee match nga gañ. wutal laaj. ak lan nga koy boole ak këriñ. ak këriñ loo koy boole puso. laaj këriñ puso. boo mënoon na def xoo yooyu nga mën koo def waxtu timis xoo bu garaaw laa lay jox. est-ce que. moo gënoon wutal laaj puso ak këriñ. nga jàng inaa fatax naa la ko fat jëlal rek loolu nga boole ko ci l'aspect puso bi féete ci camp yi ngay bëgg a dóor nga dóor bàyyi bu dem. est-ce que. foo leen dajee dana mel ni toog sama message. macha allah am na solo. dégg nga. moo xam àgg na ci camp yi moo xam àggul ca camp yi waaye boo dóoree moom féete ci camp say adversaire dugal da leen di yomb. est-ce que. bu mi-temps amee ngeen demaat ci camp yooyu defaat ko beneen côté bi. nga dem ci camp ya wala nga wax kenn mu defal la ko ci camp yi nga jël benn këriñ nga jàng ci ñeenti Quraysh. mu sànni ko ci camp yi kenn du fa dugal. baa xam nga ni boo amee ñetti këriñ. këriñ gu nekk nga jàng ci ñetti Quraysh. benn bu nekk ñu suul ko benn côté ñu suul bii ndeyjoor bi bii càmmoñ bi bii si dëgg bi. ci seen camp yi du am. est-ce que. loolu mooy ub camp. mooy tëj camp yi. waaw nit day jàkkaarloo camp yi di dóor feneen ba. te amul dara zulmaan yi jarul dem di jël to yëre moyen kii dugal di ko ñegenaayoo yooyu yëpp ajuwoo. dëgg la alxuraan bu set bu sell bii rek boo ko jëfandikoo. da ngay xam ndam ci masi. te doo sonn. est-ce que. waaw bu nekkee seen adversaire da leen a sonal dëgg-dëgg nga bind wamaa wala da. da ngay dem si garabu kàdd. boo demee si garabu kàdd nga xool côté bu tooy. nga xool côté bu tooy loolu. ndax kàdd leen day am côté bu tooy am wow. dëgg la soo amee kàdd goo xam ne dafa am fu tooy am fu wow fu tooy fa ngay dugal seen joueur yi yéen seen équipe joueur yëpp fa nga koy dugal. ci fu tooy fi seen adversaire loolu bête noire. kenn war koo jàppale. waaw nga bind sa adversaire. ngeen bind leen ñu fóote si suufu côté fi tooyul fu wow. fu wow fi waaw. dégg nga. dëgg la kooku foo leen joué di nga leen xaw a rey. waaw dëgg la dégg nga. boo wutee kayit gu weex tàll. nga bind équipe bi boobaa doo bind joueur yi. nga bind équipe bi nga xam ni tey moom nga ànd ak. nga bind ko ci kaw bind baatu wamaa wala da ci suuf. ci suuf équipe bi. jël équipe boobu njuyiree seen turam féete suuf. waaw fexeel daal wut néegu xorondom nga suul ko fa. loolu supporter mën na koo def. ñëpp mën nañ koo def même Sénégal sax buy daje kenn na ko kenn def. ci Sénégal yi xam nga mën na seetaan football. dëgg la lamb yi kazaalika xaw ma ci dara ñoom ñaar ñëpp dégg nga. dëgg la waaw bëri naa ci xarit waaye taxul ma concentré wu. ci dégg la nit ku nekk bëgg-bëggam. da dul sama bëgg-bëgg. dégg nga loolu na ma ko nit ñi nangu.
dégg nga dëgg la. waaye nag ku ma woo wala di ma ci ñaan loo ma ñaan ci dégg nga dëgg bu nekkee gone yi nga xam ne dañoo leen a jël ci këb wala dañuy nekk test kooku moom gisaguma ku ma ci àgg fii bàkki sëñ Tuubaa du bàkku de waaye gis ci sama bopp dëgg la. du ma defal nit te jëluñ ko loolu mënu wér na. waaye nag liggéey bi 325 000 ku ko amul bul ma ci woo dëgg la. amul négocier amul wàññil ma amul yokkal wér na. 325 000 muy mag muy ndaw muy bébé bi door a moom ngay fay bu ma la ko defalee foo jaar ñu déggal ci football est-ce que am na solo. ko liggéey ba noppi jeex na kooku bal bu tàkk la kooku foo mën a jaar nit ki dañ koy dégg ci football est-ce que. sangat googu du sangati gone kooko sangat fu mu dugg moom rek ma nga rek koy dégg wér na. moom fu mu dugg terrain bu mu dugg ak nag mu football mu ñàkk fu moom na ne dara si dugg ci terrain bi rek moom ngay dégg est-ce que. kooku moom njëriñam moom nit mënu la ko misaal am na dégg solo. nga waaye maa ngi koy liggéey 325 300. beneen bi ci topp nag ma koy baaxee nag gone yi ñi nga xam ne tey dañuy am blessure yu bari ci seen football dëgg la. wala seen blessure tey da leen di sonal lool mbaam souvent boo xoolee tànk ndeyjoor bi wala tànk wala loxo càmmoñ tey bu doon nit dañ naan loxo mooy tànk kanam yi daal da nga fa gis lu ci ëpp ab fenn foo xam ne day ñuul kukku lay jàngale lu day waar lii day aar joueur bi dëgg waaye day tax joueur bi duñ ko dugal duñ ko gañe est-ce que. du torox mukk ci football wala ñu koy def xon boo xam ne bu dugalee dof du am da koy na aaraat. dem ba foofu na dem ba xool mbaam fi nga xam ne dafa ñuul noonu mu bind ci turam mu bàyyi mbaam bi dem waaw bul ko def mbaamu jàmbur te bu la borom jàppee waaw. def ko sa mbaamu kër wala sa mbaamu nijaay wala sa mbaamu maam dëgg la. dégg nga nga def ko nga bàyyi mbaam bi dem acca kooku moom da ngay dégg rek waaye moom problème ñu xon ko ci masi jàpp ko mbaa xam nga ne kuy duggee ci terrain jàpp kenn mënu laa jàpp est-ce que. njàpp ba pare dem football yi waaw njàpp ci jàpp moom gi am balaa solo. moo toj gàllaaj du la jàpp incha allahu taala lii kay joueur bu mag moo ma ko jox kay koo xam ne kay macha allah mu ne ma mosuñ koo jàpp ci mas loolu la daan def seede yàlla kon na ko ñëpp fonk ci gone yi football waaw te di aar seen dàll di aar seen tànk waaw ndax am na yoo xam ne buñ la ko sottilee sa tànk te koy boole cox joueur boobu foog fekk day blessé surtout te seen football dàll bi yi ci tedd ne ko surtout seen dàll yi. waaw li ngeen nañu di def fonk ci la seeni ngeen di daal am na ci koo xam ne ci biir mbokkam lañ ko def keroog ba ma ko seetee xam nga ram li day wax dëgg la. ma wax ko dafa xulliwaat ba ci xool ma ko naka sa tànk lañ ko def wala sa daan waaye lii moom luñ la def ba pare la waaw dëgg la. yàq nañ la dégg nga keroog dañoo sonn ci liggéey ba laata ñoo détente situation kon loolu na ko gonee di bàyyi ndax tey nit ki bu ñëwee fay la 325 000 bëgg nga songal ko mbir rek dëgg la. waaye boo seetaatee gis yu nekk si yaram bi war koo toj ba noppi door di songu yaram bi boobaa day métti si man mi nga xam ne man day fay dëgg la. kon yooyu gone yi mën nañ koo jël jëfandikoo jëfandikoo ko. te boo leen di football yi li ci ëpp tey bi bu match bi naree yi tar taxawal sa bunt kër nga jàng Issa Diakha 7 fois cette fois nga tibb sa suufu buy buntu kër dugal ko sa biir kër jéggi loolu dem kooku doo am gàcce fe nga jëm mukk est-ce que. même bu match bi buñ leen di gagné sax yow da nga joué boo xam ne ñëpp la yéem est-ce que. ba ñëpp xam ni carrément jaayante ngeen ngir am li ngeen bëgg dëgg la. dégg nga équipe yëpp équipe bi bu nekkee équipe bi dañuy xuloo ak a xeex ak a coow tout le temps ngeen nekk di comme ni saa su nekk joueurs yi bëggante bi daa des si ñoom quoi waaw boobaa fexe leen équipe bi ñu taaj ñoom ñëpp ñu toog ngeen bind sóoratul duxaan juróom-ñaari yoon ñoom équipe bi ñu sangoo ko danañ déggoo même bu ñu paasantewut bal sax dañuy déggante seen biir bâtiment dañuy déggante dégg nga waxantuma laa nag cofeel gi ñuy soppante kenn ku nekk dana yéene morom te léeg-léeg ñàkk déggoo ak soxorante dana tax équipe boo xam ne fu ñu dajee ñu dumale kon équipe bi dee leen fexe ñu booloo doon benn boo leen bindee wala xadda xamat bii waxama bihaa ngeen bind ko 113 ngeen jël loolu xooj ko équipe bi yëpp sangu ci naan ci wala ngeen def ci laa supporter yi njëkk a déggoo ak si équipe bi ak si ñoom waaw mooy lii dañu ñoom li ñu njëkk a def xaw ma laa xaw ma lan xewu lu dem football am na nu mu tudd la waaw seen réunion yooyu laa dañoo dem football def ko defaale ko si ñam lee ak yéen ngeen kii yéen ñëpp ay déggu te da ngeen di bëggante da ngeen di soppante dégg nga kon loolu équipe bi nañ koy def te ngeen bàyyi nawetaan yu dee rek ngeen nekk di xeex beneen koñ moo tax ay nawetaan yi du ma ci ñaan parce que yëfu bàyyi ma lañ ciy defaale jaru
dem football yi retourné di këf ay saagu jàmbur wala ngeen di nekk di xeexante ay koñ ak koñ ci loo xam ni jaru ko amatul sens da ngeen ko war a def ngir ngeen dugg ci club yu mag yi développé am réussir mais nekk di yal na yàlla barkeel waay yal na yàlla barkeel yal na yàlla barkeel dégg incha allah yal na yàlla barkeel football foo wala bàyyi leen nañ leen bàyyi soxorante seen gone jërëjëf mucc ak mos waaw kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi indiloon tey ci wàllum Bayra football di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ne di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon